Ba nga xamee ne boobu ba léegi seen tante ji dekk na ak ñi nga xamante ñoo di ay jirim ci kër gi ci dekkin wu ñaaw dekkin woo xamante kenn rafetluwu ko ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady nga xam ne moom mujjee dem ca école ba maanaam ca primaire ba te madame seen tante ji nekk fa madame ba mu egsi na ko madame bi def premier jour ndax njàmbaareem te madame bi bëggul leen benn yoon mu ànd ak loolu lépp ñu dellu si waat ci kër gi madame bi defaat ko noonu ci kanam papaam ndax papa ji tàmbali naa jàng moo tax ñaareel boo koy tàkk na nga fexe na fekk yow nga mën ko mën a yemmale encore ki nga xamante ni mooy papa ji jéng na ànd ak ñoom mais nag doomi kay kese la papa ji waxal ci noonu nag Ndeye Khady tamit naa sensé ndax affaire yi metti na ko mu bàyyi ba papa yaay ji root maanaam mu bàyyi ba tante ji dem di rooti mu jàpp tante ji maanaam def benn fiir bàyyi ba tante ji dem di root ci barigo boobu ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady foog def ko ay foo nag di ko café ndax moo ëpp ñoom ñëpp expérience ci la tànk bi nag xëj ko maanaam tiimal ko ci biir ndox mi na mu defoon ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou ki nga xamante ni nag mooy Fatou tam naa delluwaat ca liggéey ba Fatou xëy na suba teel di sang ki nga xamante ni mooy doomam ànd ak mbégte bu neex ndax ki nga xamante ne nii moo ko yoroon ca fi nga xamante ni foofa lay liggéey ñëw na ci kër gi tey te maam ji itam gànn si na ko ndax maam ji moo koy teewal doom ji sàng na ba noppi maam ji téyel ko doom ji moom nag sol na tenue bi nga xamante ni moom la war a demee waat ci hôpital ba ndax ki nga xamante ni moo nekkoon patron am ci l'hôpital bi kooku ñëw na jël si ko defalaat na ko lépp ñoom tam nañoo nekkaat ci jàmm ki nga xamante ni mooy policier bu jigéen bi kooku encore nga xamante ni moo ko saraxoon ba ñuy yelwaan kooku encore moom it ñëw jàppale ko ci liggéey bi ne ko da ngay delluwaat ci liggéey ba ci loolu lépp nag maam ji ndekki bi mu ñëwee ci kër gi dafa am expérience ci installation courant maam ji ne ko comme que kër gi amul courant te itam fi mu toll nii macha allah yéen a dekkee ci kaw ndax yéen a ngi tàmbalee am jàmm kon nag nañu installé courant bi ndax ci biir mën a am lampe yoo xamante ni mooy xel di tàkk ci biir loolu lépp nag tante ji mu ngi dekkee naan su booxul ma la bu ma xamoon yaay ji du mère bi du ñëw ci noonu nag. ci vidéo bi xam ngeen ne ki nga xamante ne ni mooy doomi tante ji dafa togg ñam yu ba mu noppi def ci benn si ndax loolu moo tax ñii xëyaat ñëw toggaat li nga xamante ne ni mooy spaghetti Fatou ak Ndeye Fatou ñoo nekk ci waañ bi nekk ay jàmbaar bu baax a baax ndax seen yaay jàngalu na leen li nga xamante ne ni mooy liggéey ak jaamu yàlla papa ji ñëw na ci ak ñàkk fulaam ñëw na ne encore tibal leen ma mook doomi tante ji ndaw ji ki nga xamante ne nag mooy tante ji ki nga xamante ne ni mooy Ndeye Fatou bi mu jàngee ci école bi gis na ko tante ji defoon li mu defoon tante ji ni encore nee na ko yow bandi woo sax ndax man tey damay feyeku encore ci noonu la ko tante ji jële li nga xamante ne mooy motom bi muy xëyee takk ci nga xamante ni mooy Ndeye Fatou di ko diri gaañu bu méttee métti la ci Ndeye Fatou am jirim moo métti ñëwaat encore ci kër gi di fobeereloo Ndeye Fatou ba noppi yéeg ci kaw ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou xoolal maam ja am na lu ko métti lool mais bëggul kii xam ne moom gis na ko du ci wax dara mais maam ci expérience la am moom la ëpp ki nga xamante ni mooy tante ji ndax moom lépp lu muy def ci suuf la koy def te gune yi dañuy am jàmm saa su ne ci noonu nag la ñu bay boo Ndeye Fatou di raxas ki nga xamante ni mooy maam ji dem na jëndal ko lépp loo xamante ni moom lay soxlawoo ci kër gi moo xam sakos ay ensemble la ay yére yëpp ne ko jàppal ne man maa fi sa yaay te lépp lu am ci kër gi itam yëg naa ko te damay toog ànd ak yow ci kër gi dootuma dem fenn xanaa coow lu jeex ci noonu lépp nag ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou kontaan na lool kontaan na kii nga xamante ni nag mooy Fatou nekkaat ak kii di tantay seen tante ji ñëw na di ko raxas looy tànk te ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ci ëmb ñëw na di ko raxas looy tànk nee na ko gaawal nga raxasal sama doom ji tànk te moom dafa nekk ci diggante ci noonu bu guddi jotee maanaam jëkkër ji moo doon yor ci noonu bu guddi jotee ñoom ñaar ñu ànd tëdd ki nga xamante ne nii mooy doomi tante ji ñëw fekk ko ci biir néeg bi nit ko te loolu lépp nag maam ji mu ngi ci fenêtre bi di leen yarndu
mu nekk loo xamante ni lu doy waar la saa su ne saa yi nga xalaatee ne ñoom ñu ngi gën ci ay tolof ñu dugaat ci ay tolof loolu lépp nag nekk loo xamante ni lu leen metti la waaye ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou yàlla dogal na gën na ci tolof yooyu Ndeye Fatou mu ngi def li nga xamante ni moom la ñu naan feete bés ba nga xamante ni moom nga sëy woon Ndeye Fatou fi mu toll wala Fatou mu ngi joué bés bi nga xamante ni mooy jour de mariage am kër gi nekkaat nañ ci jàmm Fatou demaat na salon ñu ngi koy defar Fatou ànd ak mbégte bu neex a neex ti doole sant yàlla bu baax te naan lii ak a neexoon sama yaay fekke lii Ndeye Fatou encore muy naan sama mag duma ko bàyyi benn yoon lépp lu mu dem dama ci ànd ak moom bu jeex tàkk kon Ndeye Fatou ak Fatou ñu ngi tàmbalee gën ci li nga xamante ne nii mooy tolof yi àdduna Ndeye Fatou nag dinañu xam Ndeye Fatou nan la mujjee ak Fatou ak seen rek ji nga xamante ni mooy Ndeye Khady ci biir kër gi ndax seen tante dina amati yoon bu xamante ni dina ci jaar pour mën leen a sonal ndax seen maam ñëw na ci ginnaaw bi nga xamante ni seen maam dajale na leen ñoom ñëpp ci kër gi seen maam nag tubaar fakal la nit koo xamante ne nii ku am ab taalibe la te ku am ab yar la kii nga xamante ne nii mooy doomi tante ji mu ngi tamli kat nekk koo xamante ne nii ku tamlee ñàkk la maanaam feebar na feebar bu metti ba karaw gi dafa bari lool ci moom sonal ko. xam na nag mooy seen papa moom itam taar ba mu yor jaay ay dem yi nga xamante ne nii mooy Ndeye Fatou Ndeye Khady ak Fatou ñoo ko jàppale pour saxaar ko li nga xamante moom la xamante ne nii ci terrain gi fa nga xamante ne ni foofa la seen yaay aawam bi fa mu jaare woon ba gumbo foofa la tante ji papa ji jaar yàlla dogal tànk bi dugg ci yoonu terrain bi te am na jinne ju nekk foofu kooku moo ko xettali boo terrain gi freiné ba taxaw te xamuñ lan moo freiné terrain gi ci noonu nag paa bi ci la jaare am jafe-jafe tànk problème ñu ngay tam ni démarré ndax jirim neewoon nañ leen jirim kenn du ko tooñ kenn du ko xoqatal ci noonu nag la papa ji mujjee am jafe-jafe tànk ki nga xamante ni mooy tante ji ba léegi bàyyiwul Ndeye Khady ndax Ndeye Khady moo ko defoon lu metti loolu tànk bi tàndar ko juutal ko ci biir barigo ndox bi ci noonu lañ nag jàpp kii fanaanal ko ci nees bi maanaam bi mu ko fanaanal ci nees bi am na rab al woo xamante ni bu ñuy wax gollo maanaam moo ko ñëw yiir ak benn xobu garab ànd ak moom lépp ki nga xamante ni mooy rabu àll wi am lu ko metti lool ci fi nga xamante ne nii moom lañu def ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady ndax moom yéen na Ndeye Khady ci nees bi te rabu àll wi nag nees bi moom mu ngi wàcc ci kawam ndax lépp dafa yërëm jirim ñi nga xamante ne nii nag ñooy Ndeye Fatou ak Ndeye Khady ak ñi nga xamante ne nii maanaam mooy doomi tante ji ak tante ji ñaari parti lañ def ci biir fi nga xamante ne nii moom la ñu nekk Ndeye Khady ak ñoom Ndeye Fatou fi ñu nekk dara jotu leen mais tante ji ak doomi tante ji ak ki nga xamante ni mooy taawu seen doomu baay bi kooku yi ñoom ñëpp yàlla dogal na fi ñu nekk appartement côté bi ñu nekkee ndox mi tam dina nangu foofu waaye ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou ki nga xamante ni mooy Fatou mu ngi ànd ak loolu lépp fàtte na lañ ko daan def mu ngi leen di jàppale bu baax a baax di leen yiir nga xamante ni nag mooy Ndeye Fatou yàlla dogal na mu jiite li nga xamante ni mooy mbirum mbéy maanaam jiite na li nga xamante ni ci dëkk bi nga xamante ni ci lañ nekk ñi nekk di bay ñëpp ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou yàlla dogal na tey ji moo leen jiite surga bi mu ngi waxtaan ak moom nee na ko la nga daan daj ca kër ga yëpp añ baa ngi nii sa yaay mës a def ci kër gi loo xamante ne nii lu jaaduwul la moo tax yàgg naa lay gis te naan laa muñal man lii ma nekk nii xam naa ne bu doon sa coobare du ma ci nekk waaye loolu rek la yàlla dogal kon ñu xaar